mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. والكبر صفا عدمت بنا خلق بالحق ما وعدا بسكر ماكي bu kenn sikki sàkkawut di murid saadix boole liggéey ak jaamu yàlla di yar ay ndaw boole si di jàngale alquran ñun nag pàcc bi ñu féete mooy taxawu dongo yi ci wàllu alquran ji kon ab diir la ñuy ànd ak yéen ci loolu bàyyi programme bi mu jàll ci biir loolu nag balaa ñoo sori dañuy woo Serigne Alhaji Nger mu ubbil ñu jotaay bi ñun ci kàdduy alquran ñu soog a continuer kon bismillah Serigne Alhaji Nger jege sil fii nga jàngal ñu ay aaya Serigne Alhaji Nger moomu nag bu jàngee alquran ba pare danañ leen wax ne daara ji dafa am ñu fi mokkal alquran ñoo xam ne danañ leen sargal danañ leen neexal danañ leen sant danañ leen gërëm waaye danañ leen soññi kon bismillah Serigne Alhaji Nger. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا loolu lenn la ci liggéey bi kooku am na neexal bu mu war a jël waaye day dem toogaale ba si kanam bañ woowaat ko ndax comme niñ ko waxee rek dañoo bëgg programme bi bañ a saturé ndax ay kilifa ñoo fi toog te ku ne xam na ne jotaay bu yàgg day xaw a metti ndax nit ñi seen jamono ak xataayu jamono yépp dañ koy sóoraale kon bu boobaa dañuy ñëw tuuti rek boo xamee ne Serigne Alhaji Nger ubbil nañu bis bi balaa ñoo demaat ci dongo yi ñu ñëw tuuti ci bis bi di wax mbokk yëpp ne leen bis bi yàlla dafa dogal Serigne Saliou Nger ku ko xam-xam ak ubbikum ku ko xam-xam ak yaatalam waaye ku ko xam-xam ak maslaam ak seq ak ñëpp jàmm moo tax bis bi da koo tuddee Serigne Abdou Samad moom Serigne Fallou la ñu tuddee bis bi xalifaam a ngi nii toog di Serigne Modou yaakaar naa ne gis ngeen délégation bi mu àndal bu boobaa nag dañ leen di wax ne Serigne Saliou Nger bis bi waa Ndindi yëpp la ko tuddee ndax man su ma nekkuloon fii ci bis bi damay dem ànd ak sëñ Modou ñëw ci baas bi ndax xam ngeen ne sëñ Modou ak sëñ Abdou Samad ak waa këram liggéey bi ñu liggéey yaakaar naa ne ñun ñi dëkk Ndindi kenn du ko nattable kon loolu doon na loo xam ne ñun ñëpp la ko defal
Serigne Saliou bu jëlee bis tuddee ko Serigne Abdou Samad moom Serigne Fallou sëñ Modou nekk nii doon ab xalifaam ak li mu liggéey ci Ndindi damay wax ne lim defoor na koo def kon ñëpp ñu ngi leen di fàttali ne bis bi Serigne Abdou Samad moom la ko Serigne Saliou Nguer tuddee ab xalifaam a ngi nii toog ànd ak délégation boo xam ne bi ñuy dugg si kenn ku ne sa yaram daw na waaye Serigne Saliou Nguer si yaatalam ak rafetalam Serigne Madi Baba Dramé Kër Matar la darajaale bis bi Serigne Madi Baba Dramé boobu nag yabal na Serigne Modou Dramé rakkam ak délégation bu mag a mag bu am solo moom itam waaye ku ne xam ne ne Serigne Fallou Boussa Daaru Moxti mi ngi nii toog moom it ànd ak délégation bu rëy mooy invité d'honneur bi ndax yaakaar naa ne Serigne Fallou Boussa magi Daaru Moxti yi mu ànd ak xasida yi mu fi yëkkati ak moom ci boppam indi waa daaru yëpp loolu kenn du ko laaj loolu firnde la ci yaakaar naa ne daaru nag kenn du laaj seen mbir buñ noon Daaru Moxti ne tawhid doy na sëkk doy na yem doy na ak bakk Daaru Moxti ak Maam Cerno Birahim diggam ak Serigne Touba benn murit di ko laaj kon nañ xam ne Serigne Fallou Boussa mii mooy invité d'honneur bis bi teew na teewaay bu rafet Serigne Bassirou moom Serigne Djili moom Serigne Fallou teew na ci bis bi Serigne Abdoulahat Fall moom Serigne Modou Mam Fall moom Serigne Saliou Fall teew na ci bis bi ba tey loolu day feeñ rek ci li ñuy wax ci Serigne Saliou ak yaatalam ndax yaakaar naa ne buñ nee sëñ Fallou ne Serigne Fallou Boussa Daaru Moxti tudd waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall tudd mbokki Saalumam yi kon dañuy wax ne kenn desul ñëpp a ñëw waaye si noonu tam ñu ngi leen di wax ne Serigne Fallou Dieng ànd nag délégation bu mag jógee Ndakaaru Serigne Fallou Dieng jógee na ba Ndakaaru ànd ak délégation bu mag te jàpp lool ci bis bi moom itam Serigne Mor Talla Niass Amérique yebal na soxnaam Oumou Kalsoum si te jàpp lool ci bis bi moom itam waaye Serigne Saliou Nguer mu ngi wax ne doomu Serignam Serigne Cheikhouna moom sëñ Fallou doomam teew na léegi si jotaay bi moom itam si biir loolu yëpp rek yaataluk Serigne Saliou la ndax am na ñoo xam ne nag Serigne Saliou Nguer buy sant Serigne Saliou dana leen xaw a jaaxal waaye loolu képp ku doon murit wala ku xam ni yoon wi doxee warul laa jaaxal ndax Serigne Saliou Mbacke mooy ki nga xam ne moo waxoon ne nañ ma jox ndaw ñi ma def si ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi Serigne Saliou bu taxawoon ci point boobu rek jar na sant Serigne Saliou rawatina ndaw ñi nga xam ne ak mboolem murit yi ameel leen njukkal Serigne Saliou Mbacke kon damay wax ne ñun ñii teew si baas bi ak képp kuy dégg sama kàddu na ngeen xam ne ñun tam ameel nañ njukkal Serigne Saliou Nguer mii ndax lii muy def ñun ñëpp la war ñun ñëpp war a sant Serigne bi kon bu ñu woowee ne ñëw leen sant le ma Serigne bi def na lu am solo waaye Serigne Saliou Nguer mu ngi wax ba tey mu ne Serigne Moustapha Nguer di xalifaam mboolem seen famille teew na ci bis bi mu ngi nii teew ànd ak délégation bu rëy moom itam ak mboolem ay rakam nee na Serigne Moustapha Nguer mii muy wax nag na ngeen xam ne moom la doomam mokkal alxuraan ci daara ji mooy xale bii doon tari léegi di Serigne Alhaaji Nguer waaye naka noonu Serigne Nassirou Ndiaye jiite mboolem Serigne daara yi féetee Ndindi ak Serigne Mbacke Diouf ak mboolem Serigne daara yi teew nañ ci bis bi foofu itam dinañ fi def ab taxaw seetlu di sant lool Serigne Abdou Fatah Fallilu mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Fallou gi fii man mii di wax ak yéen kenn laa si Serigne daara yi féetee Ndindi jarul di wax leneen muy niru kuy wax sa bopp man bëgguma di wax ndax suñu Serigne bu baax ba Serigne Modou Bousso Dieng ndax daan wax ne tey nga xam ma coono rek lay jur bàyyil bu ñu la waree xam rek danañ la xam ñun dañuy dox ci loolu waaye liñ bëgg a seereel mbokk yëpp rek mooy ñun Serigne daara yi féetee Ndindi heure bu ne ñoo ngi am cant gu ñuy jubalee si Serigne bi ak waa këram comme Baye Alla Ndiaye chef de village mi ngi fi sëñ Modou Mbacke ngi fi mbooleem njabootug sëñ Abdou Fatah gaa ngi fi mbooleem njabootug sëñ Fallou gaa ngi fi ñu wax ko ngeen dégg dañ leen di wax ne Ndindi gii ab Serigne daara xatu fi Ndindi gii ab Serigne daara sonn fi Ndindi gii mboolem Serigne daara yi yaatal nañ leen ngir lan Ndindi daara yi li ko manqué ñaar téeméeri daara tuuti la Serigne Nassirou Ndiaye nga ne toog maag moom ñoo jiite liggéey boobu waaye ñu ngi leen di seeral ne mboolem Serigne daara yi nekk Ndindi kenn ku si nekk bërëb ba mu nekk moo ko moom wala li si ëpp kenn ku si ne bërëb ba nga nekk yaa ko moom Serigne Saliou Nguer mii doy na si moom bërëbam bii da ko fàggu ci ay millions yu bari daf ko waqful laa loola nag Serigne Alhaaji Ndiaye yow mi fi nekkal Serigne bi ak mboolem njabootu Serigne bi
na ngeen ko dégg te yóbbaaleel ñu ko ci sëriñ bi sant nañ ko bu baax ndax liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def te di ko jàppalee moom mi fi nekkal sëriñ Touba jàngale alxuraan moom la war waaye ñun ñi ko koy jàppalee de yaatal nañ ñu dimbale nañ ñu jàppale nañ ñu ci sunub liggéey ba liggéey bi ñu ngi koy def na nga xam ne moom la gën a rafetee loolu it danañ ko jottali mboolem njaboot gi di ko dégg waaye bu ñu ne Serigne Nassirou Ndiaye ak sëñ Mbacke Diouf teew nañ ci mboolem Serigne daara yi féete Ndindi teewal leen fi danañ wax ne Serigne Modou Dramé mi nga xam ne moo jàngal Serigne Saliou Nguer moom it teew na ak délégation bu am doole ànd ak ay rakkam yëpp waaye mbokk yi dañ leen di wax ne xarit yi wëllëre yi àndandoo yi mbokk yu baax ñëpp teew nañ Serigne Alaaji Ndiaye chef de village mi ngi nii di ma dégg Serigne Modou Mbaye ngi nii di ma dégg mboolem sang yu baax yi teew nañ waaye dañ leen di wax ne rek am na beneen liste boo xamante ne bind nañ ko boo xam ne bu ñëwee dina gën a yaatal loolu ñun dañoo féetale ci daara ji comme dañuy yëngu ci daara te xam dara ci wàllu daara moo tax dañuy continuer waat beneen xale bu ñuy wax Serigne Fallou Sall moom it mu feeñal yéeneem ñu soog a jox xale yi seeni neexal kon Serigne Fallou Sall bismillah jàll si léew itam nga jàngal ñu ay aaya alquran bu ñu noppee nag ñu woo xale yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku si daara ji jox leen seeni neexal billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna ibrahima kana ummatan qanitan hanifan wa lam yakun minal mushrikin شاكرا لأنعمه اتبعه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جهل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم sama xol moo fees mënumaa wax ndax ñun dañoo amul fay ci sëñ Saliou Nguer ndax sama doom jii di maam Cheikh moom la njëkk a jàngal alxuraan ba jàngal xam-xam mi ñuy taxaw mu wàcc sëñ Fallou magam ndijaayam la fi nekkal ñu nekk fi di jàng amuñu leen luñ ci naqari Dakar lañ dëkk mais xale yi duñ dégg leen lu ñu naqari ndax genn góor gudd na waaye la ci laan borom xam ko nii mu mel nag mun ne bañ a mel ndax sëñ Modou Lo Dagana mooy taaw moo jur maamam sëñ Modou Lo Dagana maamam mooy taaw sëñ Modou Lo Dagana kon il faut mu mën a wat alxuraan bàyyi ma nga nee toog nekk maam Thierno Sall yàlla na ko yàlla fay sëñ Saliou Nguer man maay soxna Astou Ndiaye saytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون صدق الله العظيم taxawal nii jàkkaarleeg sëriñ bi nañ ko photo yu rafet Baye Birane Lay sëñ bi sëñ Fallou Boussa Baye Birane Lay mii li ñu wax dañoo bëgg nga gën ñu si bàyyil xel te ñaanal lañu ko dañ ne ñi dàq jàngale ci daara ji ñi gën a jàmbaar ñi ëpp Pastef ñi nga xam ne duñ sonn duñu tàyyi duñu triser moom mii moo jël ndam ci loolu ñaanalal ñu ko bu baax te joxal ñu ko kadoom boobu Baye Birane Lay lii nag ab soññe la ku la jox sa kado yow sëñ Fallou Boussa lu rëy la daf lay soññi bu baax dégg nga nañ ko photo yu rafet amin sëñ bi nee na yàlla na ko suñu borom barkeel loo doon góorgóorlu doyut lii nga am yombul de dégg nga
jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ bi bu sanaam bi ma ko sëriñam waxee sëriñ Saliou ak sëñ Modou sama yaram daa daw waaye nag nañ yem foofu rek sëñ Modou Dramé moo ñu koy joxal diplôme am sëriñ Fallou Nger sëriñ Modou Dramé moo ñu koy joxal diplôme am sëriñ Modou Dramé bismillah nañ ko may mu ñëw wala kum yebal sëriñ Modou Dramé nañ ko may mu ñëw wala kum yebal moo koy jox diplôme am kon sëriñ Modou Dramé moo koy jox diplôme am bismillah sëriñ Fallou Nger moo gën a jàmbaar si njàng mi ñi koy téyel nañ ne moom juróomi isib rus na si sëriñ Fallou sëñ Nasiru moo lay jox sam neexal bismillah sëñ Nasiru Ndiaye moo nekk nii moo jiite mboolem sëriñ daara yi féete Ndindi bismillah waaw Baye Cheikh Fall waaw bismillah jox ko ma leeral ko waaw bismillah Baye Cheikh Fall mii waaw doomi sëñ Bassirou Fall waaw moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye waaw moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Cheikh Rayma Fall masha Allah kii maamam fa wàccee xel ko ma wàcce maamam moom faatoo xel koom ma wàcce liggéey xel koom maamam daaray diis la wàcce liggéey anam magam jël Cheikh Modou Falilou Fall moom Cheikh Rayma Fall di liggéey ba xëy wuju boromam moo jur sëñ Bassirou Fall mu jur Baye Cheikh Fall mii Baye Cheikh maa doon ko tudde maam ja si Cheikh Fall Khady Gueye rakk si Cheikh Jëmb rakk Cheikh Baye Góor rakk si Modou Amin doon la ko tudde jàmbaar ja sañu sa moon sekk xaayaan la ko tudde jàmbaar ja jërëjëf sa kàddu duñu rus a wax sa taxawaay ci dëkk bi sa digg ak sëriñ daara yi joxal ñu ko neexalam ba pare kii mooy chef de village Ndindi di Alhaji Fallou Ndiaye mooy jox Baye Ibrahima Sow mi am neexalam ku baax kii moom bëggoon naa wax la dara si moom nga seedal ñu ko mooy chef de village Ndindi maanaam dongo bu réer wala nga utal la ndox utal la courant utal la douche lépp mi ngi ciy dox du toog fii ma koy ñàkk seede te xam ko ci moom waaw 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 soxna Faati Nger mii soxna Umu Kalsum si moo ñu koy joxal ab neexalam soxna Umu Kalsum sëñ Saliou dale naa gërëm lool wax ñu seen digg ak moom kon bismillah tàllalal loxo yi soxna si nee na kii ak leeram la nag nañ ko photo taxawal leerut de jàkkaarloo gaa yi ñu photo ko ba mu leer nañ ko sënap wala sinap waaw nañ ko dugal si réseaux sociaux yooyu nee neen àllarba nga ñëw ci daara ji alxames àjjuma samedi nga dugg si daara ji commencé jàngale alxuraan sëñ bii moo lay jox sam neexal nee nañ mokkal na ba bind alxuraan mooy ñaareelu sëriñ daara bi di sëñ Modou Nger bismillah nañ ko photo ba mu leer waaw góor waaw nañ ko sënap yow nan tëga nañ ko sënap moom léegi yàggul mu jox ma cër boo xam ne mu jox ko cër boo xam ne vraiment yeewuma ko vraiment yeewu ko li may ñaan ci barke sëñ Fallou nee na li muy ñaan ci barkeb sëriñ Fallou yàlla yeggale ko fi mu jëm yàlla yeggale ko fi mu jëm ndax lii ci gone gu toll ni moom ci gone gu toll ni moom yombul kon nag nañ ko ñaanal yàlla nee na kon nañu ko ñaanal yàlla fi mu jëm sëñ Fallou fekk ko fa jiitu ko fa dimbale ko ndax ñun ñëpp waa kër sëñ Fallou lañ nee na ndax ñun ñëpp waa kër sëriñ Fallou lañ kon nag sama wax daal nee na kon nag waxam daal waa délégation Dakar bi bari na waa délégation Dakar bi mu àndal bari na sama soxna ma nga nee di film nu mu tudd Maguette Bey soxna Maguette Bey di wéttalam ma nga nee di film waaw ak soxna Mame Mbaye ak ñëpp rek fukki nit daal nee na délégation bi mu àndal jógee ba Dakar war naa mat fukki nit kon nag moom mii bërki démb ñëw na sama kër yendul ma Dakar nee na moom mii dem na ba këram Dakar bërki démb yendul ko te yëkkati ko jafe na mu am fa ñaari fan bi ñu xamee léegi matagul at nee na bi mu xamante ak moom léegi matagul at waaye rëccuwuma ko rëccuwu ko mi ngi sant mbooleem ñi fi ñëw nee na mi ngi sant mbooleem ñi fi ñëw moom sëñ Fallou Dieng mii di sant sëriñ si di sant wóllëre yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñëpp sunu sëriñ yee ñu toogal ñu ngi koy jégalu nee na sëriñam yee mu toogal mu ngi koy jégalu ndax sëñ bi moo ma ko yóbbee waaye waruma nee na ndax sëñ bee ko yóbbee waaye waru ko ndax moom sëñ Fallou lañ ko tuddee mu yaakaar waa Mbusoobe kon nag toog ak ñoom ci kaw waruma kon dañuy xam ne rek lor la waaw waaye xam nga ko jërëjëf maa ngi koy jégalu ñoom it xam nañ mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.